kon feddina am na ñu bañ a bokk waaye ni mu ko tuddee muridullah kuy ab jullit moom nga ba ko tubaab bi laajee laaj yu bari ya loolu bokkoon na ca ñen ñooy say taalibe mu ne ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci man nga bokk moom lii ñun ñoo ko xam ay wax ne ñun ñoo am tariqa ñun ñoo am tariqa waaye sëñ bi amul tariqa loolu moom mën naa nekk gën ci noppi ñenn de waaye mooy di am ñun ñoo am tariqa waaye Sëriñ Tuubaa amul tariqa Sëriñ Tuubaa moom mbokkum jullitam la xam loolu it la jàngale lim jàngal ab taalibe mooy boo gisee nit seet ko ba xam kan la nee na boo ko lañ batee ba mu leeral kii ab jullit la ku gëm yàlla la bëgg ko par force bu la doon xas di la saaga di la dóor di la sàcc lu mu la mën a def rek bëgg ko wa ahbibil mu'mina lil imaan yi amul baneen leneen looy seet ci moom lil imaan amul leneen walaw ata ilayka bil jinaaya daaka ay al mu'min hada jullit bii bu la doon def la naqari guddi ak bëccëg bëgg ko wal tubxidil kaafira lil kufraan yéefar bi nag par force da nga ko war a bañ bil mali walaw ata ilayka bil mali del kifaaya donte bu sa mu indi la junni milliard sa compte it da nga ko war a bañ xool Sëñ Tuubaa wës na bi mu teg day wax ne jullit ñi ngir ñu régler seen problème yi nekk seen diggante foofu rek la ñu war a delluwaat ndax mooy delluwaayu yonent bi sa sam yonent bi sa sam dane woon yàlla digal na ma xeex ak yéen ba ngeen wax baatu seede yi bu ngeen ko xasee wax nag seen deret seen alal maanaam ak seen der xaraam na ci man waay sallallahu alayhi wa sallam munaafiquun yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir jullit ñi nga xam ne ñoo gën a jafee xam yàlla mi leen xamal ko alif laam miim daalika kitaab ba ci al-muflihuun ji jullit piir lay wax inna llaziina kafaru sawa'un alayhim ji ba ci adaabun aziimun ji yéefar piir lay wax waaye ki naqaree xam nag mooy ab naafiq moo tax wa mina naasi man yaquulu aamanna billaahi wal yawmil aaxir ba ci alaa kulli shay'in qadiirun jë ci naafiq lay wax sifa bu ne mu jox ko melokaan bu ne mu jox ko waaye yàlla bi ko xamee it banaan ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi est-ce que dafa tax mu xeex ak ñoom wala mu dóor leen wala mu rey leen ñu ngi ci biir jullit ñi di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddeeg bëccëg léegi yow kon kee bu dee ab shid la est-ce que wax sa xisaab wa xisaabum ala Allah yow léegi est-ce que dafa war a tax nga ne kon faawu tey moom nangam kii ci ahlu sunna la bokk kii ci ahlu tasawuf la bokk kii ci nangam la bokk léegi yow lu sa yoon lu ci sa yoon moo tax may wax ne xoolal Sëriñ Tuubaa wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah day wax ne bu doon ñëpp yëg-yëg boobu lañ yëg seen mbokkum julit bu doon njàngale moomu lañ jël ñëpp yëg ko seen mbokkum julit des noonu kon moom li mu yëg-yëg bi mu amoon mooy ne julit yëpp ay mbokkam lañ même day jàpp ne sax moom ña ca suufe ba mel ne man di def ay bàkkaar sax jàpp ne moom am na àq diggante ma yàlla mooy lan gisu leen mënu leen a digal ne leen bàyyi leen li ngeen def mënu leen a tere la ñuy def ndax gisu leen xamul fu ñu nekk waaye jàpp ne moom yëg-yëg bi mu war a yëg mooy ne leen défendre bokk na jàkkaarloo yàlla défendre leen fa innahum wa in xasawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li doxfin yasalu qulubuhum laysat tamilu abada ila hunaka ila siwaka min huna ila gada lakinnama talazzul jawarih afdahum li aqbahi alqabaih fala tuwaqifhum bima la yanqudu xoola yëg-yëg boobu mooy lim yëg mooy moom na sol rob bu avocat boo défendre jullit ñi nga xam ne yaafus nañ sàggan ne man mooy yëg na ne kon bu ëllëgee lu del ak jullit ci tiis mbokkum jullit am la moo tax mu leen lewaayul di leen saraxul di leen layal ci kanam borom bi subhanahu wa taala yëg-yëg boobu nag mbokk yi moom lañ war a yëg moom it bi mu ñëwee société bii mu nekk muy Sénégal fekk na fi ay mbir yoo xam ne yuy tàqale ay nit la yuy tàqale ay nit mu liggéey ci liggéey yu bare bare am na rang yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo gën a kawe ñu ci des sur le plan social
ñoo gën a kawe ña ci des ran yooyu bi ku ci ñëw ci sëriñ bi rek ni sut da nga soppeeku koo xam ne la ngay def kay mooy kee nga doon xeeb ndeke du sa moroom ndax li ñuy doyee nit moo la ko gën a man muy jaam yàlla. micro damay faral di wax ne jumtukaay bu ne lañ koy doyee lay ëpp valeur moroom ma portable bu jar 1 million sa poche ca réseau Sénégal yi mënu ca dox ci benn portable bu jar 6 000 francs ca suñ la soxlaa woo la boo bëggee woote moo ko gën ndax la ñuy doyee portable mooy woote wuyu kon ab jaam liñ ko doyee wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon ibaada googu ku la ko gën a man moo la gën fa sa borom subhanahu wa taala Sëñ Tuubaa noonu daan yare aw nitam ba tax na raay yi ñu defoon ci wàllu yooyu da ko doon màbb jëlil naa loolu waaye même xeetoo gi nga xam ne moom la askan yi gëmoon sax da ko daan màbb jël rekk boppam di ko awloo wuude maabo géwël géer sëriñ bi doon na liggéey pour détruire maanaam pour màbb loolu di jël rekk boppam loo xam ne kenn mus koo xalaat ñeñ jàpp ne ñoo ko war a def mooy xeet sàngam rek ñoo ko war a def mu di ko def loolu rekk boppam da ko def rekk boppam ju bokkul wenn wajur lan lay tegtale mooy wane ne lii ay métier rekk la jël koo xam ne jàppuñ ne woon ne xalaatuñ woon yaakaaroon ne ca wet geneen rek la mën a féete mu féetale ko mbind féetale ko la gën a féet kawe ci wàllu xam-xam jaxase askan yi jaxase xeet yi ci façon boo xam ne day bëgg ñu yëg benn yëg-yëg mooy ñoom ñëpp jaami borom bi subhanahu wa taala ndax fii yenn mbir yaa ngi ci diggante yi benn day jafe bëgg ànd ak nit ki moo ne la maa la gën di la xeeb yëg sa bopp dara yomb maa la gën ci deret wala maa la gën ci askan wala maa la gën ci ëpp la xam-xam wala maa la gën ci ëpp la alal lu mu doon ci xeet maa la gën yooyu dalay baare ba doo mën a dox yow war Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yooyu liggéey na ci liggéey yu rëy benn lañ amul benn Sénégal amul fenn benn taal bu fi nekk lu dul Sëñ Tuubaa seet na ko ne fa xam bu fa ay mattam nemmi ku taal ba wane na it ci laa bokk ba mu demee ba nga xam ne yor na wirdul maquud bii mu yor la boppam it tàggalewu koog yooya njabootu boppam ñoo xam ne ñi wirdu tijaan lañ doon wirdu ba nañ faatoo ñi wirdu xaadir lañ wirdu ba nañ faatoo ñëpp mu téye leen boppam di wéy di joxe na muy doon joxe wirdul maquud da doon wéy moom Sëriñ Tuubaa doon joxe wirdu ci des nañ daan defe ay xalaqaat di kuréel xasida ca keppaaru Sëriñ Tuubaa noonu daan kuréele di wasifa noonu daan kuréele di zikkar yeneen xeeti tarixa yu mën a doon mu xajoo ñëpp yaatal ñëpp wane na mbir mi benn la war na mbir mi benn la fokk la wér yurul murida Sëriñ Tuubaa waxu ko rek yem ca daf koo dundal waaye xam ne moom na ne am naa sama wérdu bopp ku yoroon wane ne wérdu wii bàyyi ko Sëriñ Tuubaa waxul loolu mënoon na ne kon léegi boog bis ni tey dootuma joxe wane ne wérdu wii defut loolu loolu wéy di joxe wérdu ci des lan la tegtale mooy kii moom dafa bëgg jullit ñi nekk benn yëg-yëgu jullit ñi nekk benn ci loolu liggéey maanaam résultat bi ci feeñ mooy boobu dangay faral di wax ne liggéey yim li mu ci liggéey boo gisee ku ko gëstu xanaa ku gëstuwul sëriñ bi mel ni ñu ci yàlla mosul ñàkk gëstu waaye ku ko gëstuwul xanaa waaye ku ko gëstu moom dana am wàcc waay bu rëy ci sa xol boo xam ne néewaa na koo ko mën a ëmbal boo gëstuwul xanaa boo ko réeree waxoon na ko ne noonu kenn du ma bañ ku ma réere rek kay am waaw ku ma réere moo am waaye ku ma bañ amul ndax ni mu ëmbale woon nit ñëpp aw yiw ni mu ëmb woon nit ñëpp aw yiw dem ba xam nga alxalil maanaam ab xarit ba Sëñ Tuubaa wax ci ñaa joxe daal xaaj luy wax dana moo gën luy néew rek xarite ko gën néew moom nag muy ñaan yàlla nan ko jullit ñépp maa ngi lay ñaan yow yàlla nga def ma ñuy samay xarit dana aqillaa fan fa durra loolu màndarga la ci kooku fi mu tegoon jullit ñi kon benn lee sàppe jullit ñi dafa war wuute ay xalaat mën naa nekk
wuute ay gisin mën naa nekk wuute ay école yu ñu jànge mën naa nekk wuute ay naanuwaay mën naa nekk wuute ay déggin ngeen bokk jàng lenn jànge benn école jànge lenn lu ngeen jàng mu dégg ko nii mu dégg nii mën naa nekk waaye wut tàqale jullit ñi